jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi béggee kilifa diine ak kilifa aada yëpp ñi ñaanal ñi caabi féeti ginnaaw yàlla may leen liberté ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp ñu béggalante waat ci wàllum làmb comme niñ leen ko tàmmal di defale di santaat bu baax ñëpp ñi nga xam ne yéenay sifur site internet yi fi daje La Puissance TV borom la 5 waaye di béggeen Rep Info ñi nga xam ne ñoo koy sifur tey nag dafa am kenn ku ñu jege ku sori ci ñun mooy Adja Pël bu rafet borom Alburax Events nee naa la tey la bésam happy birthday to you Pël série madame Diatta borom xolu jamaa bi borom Alburax yow nee naa la kenn du yow macha allah ba nga jàppee ba tey bàyyiwoo ca mënoon nga ne milieu bi dafa doy waar ku ci nekk bayer sa waar nga ñibbi waaye déedéet da ngaa xool xam ne yaa ñu mag ca yaa ñu jiitu ci métier bi nga xëcc ñu uuf ñu di ñu wax fi ñuy jaar kon Pël yal na sa jàmm yàgg yàlla boo gis dara loo ragal tey nag. Mara bu mag bi lañ toogal am na lu ñu waxoon ci diggante Sa Thiès ak Zarko man mii la ko waxoon tung ni du teew ñuy nataal ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu bégalante waat bu baax ci wàllum làmb maa ngi lay ziar. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim laa hawla wa laa quwwata illaa billaahi aliyyil aziim sant nañ Yàlla bu baax julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi ak mbooloom kilifa diine kilifa aada yi ñaanal président bi suñ borom defal ko jàmm di ko ñaanal premier ministre Ousmane Sonko yàlla bàyyi ko xelam may ko jàmm ba lim yéene réew mi suñ borom kàttanal ko di la ko ñaanal di ñaan sa caméraman bi di nuyu ñëpp di nuyu sama xarit bi xam ñoo bokk wasila di nuyu suñu yaay yi di saare mboole seen di la ñaanal jàmm. acca ñëwoon nañu fi ci diggante Zarko Sa Thiès bopp la combat bi doog a taxaw mu am kàddu yu mu ñu dénk waaye sama xarit bi nee na da koo war a wax ci seet bi. sëñ bi seet bi noo def ba mu dikk la loo judduwaale la wala loo donn la wala lu la xuus la wala courtier nga. waaw maam Jaara wala du seexi ka seexi ku jur doom deewoo man fi ma cosaanoo rek xam nañu ñooñu ay kilifa lañu muy Thiénaba Seck foofu laa cosaanoo sama baay doon kilifa gu mag a mag a mag waaw di wax muy am loolu yàlla neex mais suñ borom def ko ci moom mu doon kilifa doon ñaankat. doon nabiyee bu mag doon ma xaddam tijaan waaye moom mu cëre la ma sëriñ bi waaw jox ma sëriñ bi dimbali ma muy Sëriñ Saaliw def ko ci man nit nag boo jàngee doon doomu daara ñi ma xam ñëpp xamuñu lu dul daara ak alxuraan kon bu ma seetee war naa seete la ci ñi may seet bari damay seet ci ndox damay seet ci leget damay seet ci loxo damay seet ci kurus waaw loolu dama ciy seet am ñu bëree bëri ñoo xam ne am na ñoo xam ne dama leen li si xaaral fanaanu ak ñoom damay seetu distance man nga ma woo incha allah dans 45 minutes si kàttan yàlla bu ñu jógee wax la lu dul dañ incha allah. acca ñëwoon nañ fi Zarko Sa Thiès nga am waxtu ñu ci waxoon dangaa liggéeyal Sa Thiès si làmb ji wala. am jaara làmb moom dañ ci gan moom wax dëgg yàlla te xam nañ Sa Thiès Saalum xam nañ ko bi nga ñëwee fi tàngoon na loolu man ak yow waxoon naa la 10 combats Sa Thiès moo ko mën. da koy jàpp da koy daan waxoon naa dañoo xam saraxam waxuma la ko woon waxoon naa la coow lu bari ñoom doon bëreel ak Sa Thiès bokkuñu Sa Thiès moo ko ëpp lépp moo ko mën ci lépp te noonu la ko suñ borom defale waxoon naa la ba ko jàppee day daan saraxam lañ xam làmb ji du yàgg te gis nga ni mu demee bii sax moo gën a yomb daap ko daan ko ñaari yoon te noonu la demee waxoon naa la ko te yàlla def na loolu waaw. Zarko lan moo tax mu perte combat bi. abi de confiance la wala sëriñ si doon wax ne Zarko moom mën Sa Thiès mooy daan looloo ko nax ba combat bi yegg ko fenn fi wala Sa Thiès daa xam saraxam boo xamante ne nii fu ñu mënti daje noonu lay demee. waaw xam nga làmb moom ak maara yi wax moom ñoo ak làmb ñoo ànd du ma ci balaame benn maara du ma ci xas benn maara waaye am na ñoo xam ne dañuy waxantu rek xamuñ sax mbóot mi. média yi ñoo ñëw temps rek ñu commencé di wax li xew xamuñu ko waxoon naa la bari na ci ay maara yu génn si télé ay courtier la waxuma la ko woon yàgg naa la ko wax nee naa la ay courtier lañ bu lépp leeree nga xam ñi mën dëgg xar baax nuroo koy xërëm loolu waxoon naa la ko fi ba yàgg Zarko ñëw na ànd ak ay mbokkam ñu ñaanal ko defal ko liñ ko war a defal waaye daa dajak koo xam ne moo ko mën aller retour dégg nga bu baax ñaani sax bokkul moom ñoom ñaar bokkul. lu tax ñaan yi bokkul xanaa du sëriñ. non sëriñ la waaye bokkul am na ñoo xam dañ leen di dee am ñoo xam dañuy yanu rek di indi am na ñoo xam dañ leen di jox rek ay bagage ñuy sotte ko wër nangam déedéet ña lay daan mbër ma egsi wul. dañ leen di jox la. non dañ leen di jox ay bagage ñu yanu ko ñëw rek ak publier ak wane ak manifester loolu day am ak jeu musical day am ci làmb ji
yéen saay daw cukki def say affaire nangam loolu dara loolu lamb ji waxoon naa la ay waxtu la bu jant bi wàccee rek raw xaani doxantu nga xam am na ñoo xam dañ leen di dee noonu la demee te Zarko boo gisee ni mu ñëwee ci lamb ji dara du baax yi mu doon def ak yooyu yëpp dara du baax ndax doom kum dajal kim dajal mooy Saliou Sakho bu nekkee li mu war a nekk ci moom bu nekkee ci moom rek mbër du taxaw ci kanam noonu la demee nag. mais Zarko def na li ko war ci làmb ji ànd na ak ay maaraam def li ko war mais ñeena daa am ñu ko yàqal ci làmb ji. loolu vie privée la moo xam daa am ñu ko yàqal loolu vie privée póotum biir la moom na ko faja ak ay mbokkam ñoom la man wóoruma xuma ko yàqal wala waaye benn affaire laa lay xamal. am na ku génnoon ci télé bi ñëpp di ko dégg mu waat ci yàlla ni Zarko Sa Thiès mënul fexe ba daan Zarko amu fi woon. amuloon ku ko wax. mais xanaa boo demee di nga ko départ micro xool ba xam. mu lancé défi ku li kuy maar. waaw loolu la ba mu ñëwee fi tontuwuma ko nga jël ko tontuwuma ko ma wan ko ni moom li muy wax ni du dara te léegi ana wax ji lamb du loolu lamb da nga koy téye ba jour bi ba ñëwee heure ñu nangu ko. waxoon naa leen ni wërsëgu suba kenn da ko lekk tey waxuma la ko woon wax ji mooy bari rek noonu la demee nag. waaw loolu jarul wax sax gars yi màgguñu ñaan de am na ñoom dañoo judd ci ñaan am na ñoom bu ñu taxawee devant le public nga xam ne kii ñaankat la te du wane wu loolu nag moo ci am. ok loolu moo ci am dafa am ñoo xam ne duñu ay mara ay courtier mara lañ mais yàgg nañoo indi mbër am ndam arène nationale. tey kon bu ñu doonee ay courtier mara yàgg am bés bu ne tàkkusaan gu ne heure bu ne dugg nañ ko arène nationale am ndam est-ce que buñ pertee Zarko dina leen déranger. non dina leen déranger kay parce que ay góor lañ buñ demee jëli seen i bagage ñëw ànd ak seen mbër ñëw ñu daal leen dinañ am lu leen métti parce que ay nit lañ dinañ am lu leen métti parce que tamit yow buñ la yónnee yow mi liggéey nii rek boo fi nekkee dem ba esaan ñëw di métti dina am loo xam ne ñu respecté wuñ la joxuñ la sa cër dina am loo xam ne wax di yàlla daf lay métti loolu bu leen méttul duñu ay nit parce que ñoom yenoon nañ lépp indi nañ lu ne sengoor bu ne indi nañ ko bagage yu ne indi nañ ko xam nga lu ne def nañ ko mais dara baaxul nañ muñu rek te defaruwaat incha allah te na xam ne bii du yooyu Zarko ñi mu doon bëreel ak kii du bokk du benn noonu la demee. Zarko ñi mu doon bëreel ak bii du benn. tey ñu ngi waaj combat boo xam ne àddina gépp a ngi koy xaar diggante Ama Neex ak ki nga xamante ne ni mooy Niang bu Ndaw di doomi Géejawaay Ama Neex bàyyeekoo Tëngéej. waaw loolu moom làmb la moom Ama Neex Niang bu Ndaw làmb ju rëy la. mais jaara naa la xamal benn affaire de ba nga bind ko de xale da juumaat de. foofu nga ko wéet fi waxu Niang bu Ndaw nga ko wéer. loolu du Niang bu Ndaw li wax xam na ko moom xam na ne xale da juumaat. foofu nga rek nga wéer làmb ji wala. déggoon la man la xale làmb ji laa ñëw pour ñu wax ci làmb ji. juumaat bi loolu mooy dernier suuf. waaw loolu kot la juumaat déggoon ma dama ne xale du juumaat loolu laa la wax bu Niang bu njëyee nga xam ne Niang bu Ndaw ñëw na bu làmb jàppee mu jàpp ko duma ko daan ko nga naa ma nangam. nga dama ne xale du juumaat dépassé dafa juum. Niang bu Ndaw waaw dafa juum. léegi du juumaat ci Ama Neex. non xam nga Ama Neex. champion la mbër la lébu la jàmbaar. moo daan doomu déggol ji de. waaw dama dégg moo daan Lac Roche de. waaw non dama moo daan bébé Diène de. waaw ñu daan bari na champion la wax moom Ama Neex ñëpp a xam ne mbër la li ko war yëpp mi ngi koy def si làmb mais daa dajeeg booy bu soxla booy bi dafa soxla de te ñaari produit yi bokkuñu. lamb ci kii la gën a ëpp yaakaar ci Niang bu Ndaw. yow foofu rek nga ko mën a kal. ci lan. ci yaakaaru Niang bu Ndaw rek nga mën a kal lamb ji. ndéggoo li ma la wax dama ne la. Ama Neex lébu la de dof bi këppoo sow mi la de. waaw ca dàngu da koo yaakaar. waaw ca ay rakam yëpp dañoo génn def sorte. waaw ñëpp am ndam. waaw est-ce que dina ñàkk. Géejawaay buy neex day continuer rek di neex buy naqar day continuer rek di naqari seetaanal yaa ngi ci xolam dama ne la Géejawaay buy neex day continuer rek di neex mais buy naqar day continuer di naqari te loo gis fa ni luñ la mës a wax rek ñëwaat nga ñu wax la ko liñ fi waxoon dafa bari bi ñuy door a jógaat di ñëw wax nañ la liñ la waxoon am na wax na la ci Dame Dior Ama bu Jaraax ñëw na liñ la wax am na wax nañ la yu bëree bëri am na wax nañ la Sa Thiès ñëw na wax nañ la Laurent Bébé Gouy Gui tournoi bi wax nañ kalaaf bi wax nañ la ko Niang bu Ndaw day ñëw Bébé Gouy Gui day ñëw man la moo tax ma la xale du juumaat Niang bu Ndaw zaahir ak baatin booy moo ko doole xale la Niang bu Ndaw xale bu ndaw la judduwul xale bu ndaw la dégg nga li ma la wax dama ne la xale du juumaat baat bi siflee mu jàpp ko duma ko daan ko nga naa ma nangam xanaa dégg nga li ma la wax incha allahu rabbi
dimanche yàggatul de tey la jeudi bul fàtte ne lambu Sarko Sa Thiès ñi demoon vaar ba tey ñu ngi fa càng waaw nañ dem ñooñu bu ñu demee nañ waa càng lundi doo dem vaar non dama dem vaar ñaan ma ko yàlla sax ba dem vaar xanaa yaa ma yóbbu vaar yow déggoo la wala xanaa yaa ma yóbbu vaar ñun duñu ndamu ci làmb ñaan sax duñ ci ndamu li ñuy xam ba léegi duñu ndamu waxoon naa la ay wax ne la ñun dañuy ñaan yàlla jaara wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu su may wax ak yow danga may laaj gars yi da ko filmer mais àdduna moo koy seetaan boroomi bopp moo koy seetaan boroomi sirru moo koy seetaan li ñu lay wax dañ ko teg ci yoon dama ne la wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu boo demee nga laaj gars yi ñu tekkil la ko nit boo gëmee yàlla wóolu ko doy na dañuy ñaan yàlla adduwaa silaahul muumin ñaan mooy ngàndaayu jullit loolu la ñuy ñaan ñaamu ndaw loolu lañ koy ñaan la mu daan ko jël bu rëy te da koy daan incha allah boo amee benn question nga ñëw. ñu dem ci Balla Gaye coow li bari. waaw. si te wax mais kenn mënu koo tere def Balla Gaye lu mu ko def. waaw. mun naa répété waat di moo damay ñuus daal. waaw. mais Balla Gaye si dana waroon jox Balla Gaye 2. da nga bëgg Balla Gaye daan wala Balla Gaye mooy. dama bëgg Balla Gaye daan ba pare Balla Gaye da koy daan da koo mën dégg nga mu baax. dama bëgg wax ji dégg nga ko baax. wala sa question baaxul. da nga ne Balla Gaye day daan si te wala. dama ne la da nga maa laaj ne ma ndax da nga bëgg Balla Gaye daan wala Balla Gaye day daan loolu nga ma laaj. waaw Balla Gaye numéro 2 laay ñaan yàlla mu daan Siteu jël bu rëy te ñaari mbëri bokkuñu Siteu dama lay tontu ci question yi nga bi mu ñëwee li mu wax Balla Gaye noonu doo ma si jaar mais loolu waxu signature la ak wax luy jaay làmb Siteu ñëpp ko xam saa bu amee combat day jaay làmb ji ay moo lay génne moo yoo xam ne gars yi dañ koy séance lépp di génn te loolu lépp ci luy neexal làmb la doon mais du wax du ñàkk respect wala nanga bu dee xam nga pomi yéen saa ñaari mbër tëkkante fi Sa Thiès Zarko tàngaluñ ko ba mu tàng signature bi tàngul te ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay làmb moo demee noonu mais il faut ñu xool la koy jaay wala nanga parce que ay naaw la lañ mais dama ne Balla Gaye fukki combat moo mën Siteu Balla Gaye mu waaj pare ñëw waxuma la Balla Gaye bu parewul de Balla Gaye mu waaj ba pare ànd ak ay mbokkam ñëw leer nañ ñëw taxaw dëggal boppam Balla Gaye du Siteu yow. damay bañ combat bi jeex dina Balla parewul woon wala Balla dafa def nii wala Balla Gaye psychologiquement mentalement physiquement est-ce que pare. dama lay xamal benn affaire mooy man duma kostu Balla Gaye man ñaankat laa. te ci gis-gis bi maa ngi ñëw waa gis bi ma gis nii Balla Gaye doy na ma nii ma gis nii mais bu fekkee wàllu physique wàllu contact Lamine Golo ngay laaj ak ay course boxeur ñoo koy xool physiquement parce que man yoruma ko physique wala nangam. mais da ngay Balla Gaye bu paree. bu paree dëgg waaw Balla Gaye bu paree dëgg dama ne la pare na wala pare. lii ñu gisagum nii man doy na ma man nii lii bëgg naa nii ñu bëri ci moog Siteu 10 combat lii nii ni ma gis nii man doy na ma mais xam nga nit du complet. yal mbin bi ngeen am de. champion la mbër la. doomu jonwaar di ngeen am de doomu jonwaar doomu jàmm gën la ñëpp. doomu jàmm gën di ngeen am de. déggoo la ma la wax de. taalibe sëñ Sidi Alxuraan bi ngeen am de. waaw sëñ Sidi yàlla na ko yàlla yokku wér yàlla defal ko jàmm may nuyu waa jàmm gën ñëpp mais nag daa bëre le roi du Guédiawaye la bëreel gaynde gi lay bëreel ki dàq bëree ci làmb ji ki ëpp coow ci làmb ji moom lay dajal mooy Balla Gaye 2 loolu yàlla moo ko def yéen xam ngeen si dara du yàgg ak arbitre du sonal arbitre VAR du am dara du xew Omar Sakho ngay waxal di fu mu ko jàpp làmb ji jeex ñaari qualité bëri bokkul sax. mais Siteu bu pare. waaw. Siteu bu pare ànd ak waa jàmm. waaw bu ñëwee ne tey doo ma daan. waaw loolu moom Siteu bu waajee ak ay mbokkam rek xam nga jamono ji Siteu daa màgg ñëpp ko xam wax sa baaxu morom du wàññi sa baax dara jamono ji daa màgg ànd ak ay mbokkam ñëw waaye xam nga kan la dajar borom làmb ji la dajal dégg nga mu baax a baax Siteu kum keneen mënaal si wax leen mais bu Balla Gaye mi Balla Gaye moo daa ko bëri ci làmb ji. Siteu de nee na bu dee ci gàllaaj nañ ko teg mënuñu ko gàllaaj. am na si turam ndax ay fanweeri il ak benn ñoo koy génn fanweeri il. 34 butéel ñaari butéel daan ko nit day indi 15 saako ci làmb ji benn sengoor benn butéel jàpp ko daan ko dégg nga mu baax. dama am ko la confiance bi muy dégager ci diggante Siteu Balla Gaye est-ce que xam na xale bi moo dajeel. Siteu kay xam naa ko moom. xale bi daa judduwaat de daa dem ci ay mbokkam. champion la waaye kan la daan Guédiawaye Guédiawaye lay bëreel di Siteu kan la daan Guédiawaye kan waaw kon jeex na bu fi duggoon duggaat fi. mais Siteu dafa màgg. waaw Balla Gaye màggul moom. nee na Balla Gaye màgg. waaw. tuddee ko magum loolee. waaw magum loolee waaw loolu garaaw loolu moom du ma si débat bon magum loolee ak yooyu du ma si wax daam si ñor tontu na ko
loolu garaaw loolu tontu boobu moom Dame Junior laa koy bàyyeel mais magum loolee moo xam lu mu si jublu wala ndànk parce que magum loolee man mënu ma la ko tekkil man boo ma laajee magum loolee mënu maa xam loolee muy wax lan la su ma la waxee loolee lii la ndax naa sama bopp parce que xaw ma loolee mën naa wax loolee bi Siteu ñëw loolee bi leneen la wala nangam loolu mënu ma si xam mais dama la wax si cadre làmb dama ni la Siteu na dëggal boppam taxaw bu taxawee làmb ji du yàgg déedéet déggoo li ma la wax Balla Gaye mooy borom minute yi te comme ko def na ko Balla Gaye ñii seetaan làmb ñii suivre làmb yëpp xam làmb xam nañ bu baax a baax a baax yéen a ko waxandoo waxuñu ko fi arbitre waxuñu ko ah loolu moo am Balla Gaye moom bu paree laa la ba arbitre sifflé mu dox sa kaw jàpp la Balla Gaye buñ ko jàppee daan ko yéen ñii seetaan sax yéen ñii rapport war ngeen xam ne booy bi parewul yéen ñii rek xam ngeen làmb da ngay xam ne kii du Balla Gaye bi ñu xamoon mais Balla Gaye doful xam ne làmb ji fi ñu ko yóbbu duñ ko baal sax loolu xam na ko sax loolu moom ñëwal. damay ñëw ci beneen question ci beneen làmb yoo xam ne mu ngi rappelé dëkk Franc Ndiago daa ñëw daanaka tëj làmb jamono nekk mbëru mos a daan war a dëgg waaw yaa ngi wax champion bu rëy nag muy Franc waaw mu koy neex champion la mu koy naqari champion la muy neex làmb ji mbër la muy naqari waa làmb ji mbër la dégg nga mu baax daa ànd ak ay mbokkam champion la te li làmb laaj dëgg da koy def du bàyyi dara day entraîné day ñaanlu daa mën làmb te dafa neex a ñaanal waaye day da jëkk ko dàq ba def 10 fois muy Eumeu Sène dégg nga mu baax Eumeu Sène moo ko dàq bëre aller retour. lamb jooju boo ñu ci wax loo ñu ci war a wax. mais lamb jooju bu ma gisoon nii boo ma laajee ci lamb jooju Eumeu Sène laa jox ndam li ci jamono jii nii moo ko nekk nii ma lay waxee nii. waaw yow laajaat ma ko 10 fois. dama ne fii ñu. maanaam su ma la doon laaj tey Eumeu Sène Franc loo may wax ci ndam li. fii ñu toll nii laa la wax Eumeu Sène moom lamb ji fii ñu toll nii Eumeu Sène moom lamb ji xanaa loolu leer na. Ami Collé démb dugal nañ vidéo boo xam ne loolu la maaraam wax. Franc am na doole xale la de. waaw te am na sëriñ yu mën a ñaan. Franc waa ndox mi koy ngemb. ñoom Edouard Dim la jox ñoom Mbalka. Edouard Dim la jox. waaw xam naa leen daje nañu état Iba Mar Diop bi ay tournoi xam naa leen ñoom ñëpp ñoom Mbalka ñoo ko yor gaa yooyu ñoo ko yor xam naa leen wax naa la ay nit ñoo koy ñaan ay champion ñoo koy ñaan mën na làmb mais dama ne Eumeu Sène ko dàq bëre aller retour Eumeu Sène kenn dàq làmb ci làmb ji. mais Franc dàq ko bëre taxul nga dàq ko. waaw loolu de mais Eumeu Sène lan lay indi Eumeu Sène day làmb di Eumeu Sène Franc moom moo dugal Eumeu Sène ci làmb ji parce que Eumeu Sène final lay bëre nii xam nga loolu ah waaw Franc daa ñëw toj Pikine. 7 personnes. waaw léegi nag monument bi moo fa des icône bi muy Eumeu Sène te Eumeu Sène Franc moo ko dugal ci làmb ji mbër ëpp ko ñaan ci làmb ji Eumeu Sène. Eumeu Sène de ci kii bi la jëm ci Boy Niang la. kàlla Franc waaw. bu daanee Eumeu Sène ci kaw Boy Niang. Franc dama ne amul ku koy bañ ci làmb laa wax moom ku ko jëlu rek da nga ko ragal parce que egsi na loolu kay xanaa nagul naa la ko mais dama la Eumeu Sène moo ko dàq bëre aller retour te Eumeu Sène instant yi Franc da ko dugal ci làmb ji dama ne fii ñu toll nii fii ñu toll nii nga may laajee nii ma li ma gis nii ba suba Eumeu Sène moom làmb ji li ma gis. Ami Collé Var am na de. loolu kay maa la ko wax. wax dafa leer de fii ñu toll ba suba. ba suba. yàgg naa la wax làmb ni la da ngay nekk ci làmb bi nga ñëwee Prince Modou Anta lu ma la waxoon vidéo yaa ngi fi. ku ko bëgg demal seetaan ko. loolu waxoon. ba mu ñëwee Prince Modou Anta daf ma ne Prince ne ci ndam le waaye Sa Thiès day daan Sarko. bébé guy gi day finaalu. waxu doon dana ma kalaaf yëpp bébé guy gee koy jël. tey jii lay open presse nag war a bëri dimanche. bu ngoonee bu timis gi dugg seetu nga fekk ma fa ci kàttanu yàlla moom la ñuy ñaanal mu jël tournoi bi incha allahu rabbi. Petit Niang la am de xale bi tamit daay am 6 points dañ dëpp daa tardé ci làmb. dañ ko yaakaar. daa tardé ci làmb maa ngi nuyu ñoom Thier na ñu koy ngemb ñoom Thier bu xees waa arrêt 52 bi xam naa leen ñoom ñëpp ne leen bii du yooyu njaago bi lay bëreel Laurence xale bu ndaw bébé guy gi moom lay bëreel incha allah ñu ngi ñaanal Laurence yàlla may ko ndam ci kàttanu yàlla te day jël tournoi bi. moom tournoi bi Laurence
géej lañ dëkk yow ñun dañuy yem dimbale ji daal de xaw la ma ko waxoon nag. bu la neexee kii bu ñu ñëwee nga xool dama ne ko bi ñëwee tournoi bi ñu waxtaan man ak moom mu ñëw laaj ma ci classe bi dama ne ko Laurence day finaalu Bébé Gouy Gui lu mën a am moom day finaalu loolu final bi ñëwul yàlla na ci ak jàmm Makan nag suñ borom may ko. waaw su loolu bëggoon naa nga xuusal ma ci Makan Mbengue le fils de Gaston Xaali Mbengue le king de l'arène nee naa la metti na lool ci côté am waaye nee naa la taalibi Serigne Saliou nga bul arrière bul deltu ginnaaw fi nga teg sa tànk foofu la Makan Mbengue ak làmb Makan xaar ma yónnee la numéro nga enregistré photo Serigne Saliou rek ngay gis loolu dama koy ba ma loolu ko xamee ba tey mësul changé profil Serigne Saliou rek lay topp kenn. Abdou Makan de fi ne moom laay topp man fi mu ne man barki Serigne Saliou Mbacke loolu bu xaw ma paree ko jox la numéro boo enregistré Makan Mbengue photo Serigne Saliou way waay yàlla na ko yàlla defal jàmm mais nag ñu ngi koy ñaanal yàlla Makan suñ borom taal ko ca lafal ko cat mook estafam bépp Abdoulaye Ndiaye la Fadi Gabo day sonn ci làmb trop kenn gën ko xam làmb mais làmb daa am ay ruq-ruqaan Makan Mbengue benn affaire rek laa koy conseillé mooy mu doon ceddo ci làmb waaw Makan doonal ceddo ndax bool bi buñ ko taajee ku ni dee tibb sexal boppam bàyyi ko xel am na yu bëree bëri yi xew ba sa bàyyi toogoon du xew baal sérieux bi te nga làmb comme ñëpp ndax gars yi dañuy làmb loolu rek laa lay cax nag dégg nga yàlla na yàlla defal la ndam di ko defal promoteur yëpp suñ borom may leen ndam ñoom it ci lu ñu dugg ndax làmb dafa metti di ko ñaanal mbër yeeg ñëpp ak yéen it leen ko ñaanal waaye damay tontu soxna si dama la bëgg a wax benn affaire bu doy waar ñu bàyyi si xel muy Franc Eumeu Sène làmb jënd la moo tax ma waxaat la ko dellu si waat maa ñëwal ci question bi ne la fii ba suba Eumeu Sène moo fi nekk bu làmb ji desee 48 heures nga ñëw ñu def ci plateau ma ak yow incha allah ma wax la ni muy demee dégg nga. ni ko Eumeu Sène di daan wala ni Franc di daan Eumeu Sène. xam nga lu leer nga bëgg yow. dama bëgg lu leer. ah ba may sigi tonda dama ne la fii ñii ba suba Eumeu Sène moo ne ci làmb ji fii nii ba suba buñ bëree woon tey dama jàpp daan ko buñ bëree suba ma daan ko fii ñu nekk nii xam nga ni li nga gis da nga koy wax mais bu làmb ji desee 48 heures nga ñëw incha allah ma wax la ni làmb ji di demee bu ko Franc moomee làmb ji ma wax la nii lay demee nii nga teg loolu. daa am benn question booy ñëw. tey ku bëgg a jot sa numéro. waaw sama numéro 78 342 66 31 di nga ko affiché après. ci wàllum ceeb kese nga yëg. déedéet lépp laay def. da ngay samp mbër. déggoo ma damay samp mbër damay samp ku dul mbër ci lu ne lay ñaan ci lu ne lay ñaan. wàllum mbay rek noo koy dundee. coow la waxtaan ba juboo rek boo génnee sarax boo gisee rétal da ngay fay man sama liggéey loolu la dégg nga mu baax a baax damay ñaan si bayre kayitu dëgër jigéen bu taa am jëkkër waaw dama lay wax loolu dama si ñaan yu may ñaan bari na yooyu moom li ma suñ borom may ci yooyu yëpp waaw jigéen ba amul doom si kattan Yàlla ay mbir dal ko mu xam ne lii mën nañ ko faj mu jóg dama koy traité mu dañ incha allah bu fekkee dogalu suñ borom mënu ma ci dara ndax xel jafal xalam ku taa am doom loo xam ne moom ay feebar la nii waaw buñ ci traité suñ borom defal ko tawféex samp mbër dañ koy def xam nañ ko bu baax a baax mbër nag dul mbër kese buy bëre non non ci lépp looy nekk rek mbër nga ci loolu moom kon la dañ ciy ñaan yu bëree bëri man sant yi bëri na daal ay bëri ñuy ñaan wàllu ñaan bàyyiwuñ dara mais luñ mënul boo ñëwee mënuñu ko dana la mënuñ la ko mais ku ñuy ñaanal dañ lay génne loo sarax boo gisee résultat da ngay fay noonu lay ñaane Cheikh Taïr alxuraan ñëpp xam nañ ko baax ci loolu 412 44 70 mooy numéro kii bi 76 bi numéro tigo bi incha allah. wàllu bàyyi rek dugg ci wàllu ku feebar. waaw mel ni hémorroïde. waaw ak yenn nga xam ne kër yi yëngu na muy garab yooyu dañ koy. maa la ko wax góobaru ngóoro moom 15 minutes la. ah. télé bi laay waxee de buñ la ko joxee da ngay testé xool 15 minutes 20 minutes nga gis sa bopp léegi te joxuñu la luy yàq ay rein il faut nit ñi yeewu tam professionnel non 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 buñ la ko joxee léegi da nga koy naan léegi dox fee 15 minutes ñëw léegi kër ga neex te loolu non cherul non loolu cherul non cherul garab yi 20 000 la ñu dindi ko 20 000 ñu dindi ko 20 000 20 000 ñu dindi ko 20 000 waxuma la ay 50 ay traite de ñëw traitement déedéet fi nga toog lañ koy dindee
dégg nga mu baax waxuma pour daar daar déggoo li ma la wax xanaa bu fekkee loolu ko doore dafa faible wala nangam léegi ñu dund ko bu fekkee dafa am ay rab nag ñu traiteel ko mais bu fekkee ay faiblesse yoo xam ne loo xam nga li dal ñoom sama nijaay ak yooyu garaawul bu dee li dal classe Pambay geek Ahmed Pacci yi yooyu moom dama koy traité. ak ñoom Bougane. non Bougane champion loolu du ko dal ñaanal ko yàlla lox loolu moo am daa am benn question booy ñëw. ñoo ngi lay jaajëfal Mame Diarra. acca mu ngi noonu ñu ngi woon fii ci Géejawaay nee naa la ku xamul sëñ Tahirou Alxuraan nit dégg nga ko macha allah muy ñaankat bu mag ci biir Géejawaay di ndaanaan li muy wax muy dañ foog naa néew na ndax foog naa def naa ak moom 4 vidéo wala 3 vidéo yoo xamante ne ni lim ma indi lépp ci làmb dama cee teg sama bët sëñ Tahirou ñu kontaante ak mbégte bu baax ci dalal bi ñu dalal fii ci place su taalibi Serigne Saliou bi Abdou muy jaay yére yu baax yi ànd ak yaayam bokk ceeg suñu yaay ju baax ji macha allah yal na yàlla guddal fanam bàyyi ko ba njaboot gi di ko yóbbu màkka muy dem di ñëw nee naa la nabi ku ko bëgg doo bëgg leneen barki nabil Moustapha borom kaas yi man xam naa dinaa fi jaar ut kaasu ndékki kaay wala termos barki sëñ Bamba nee naa la fii mooy taalibi Serigne Saliou bee ko moom nee naa la Abdou kenn du moom ci réew mi damay wax Ami Collé baal ma joxal ma micro yi li muy wax am na solo. Tahirou mii sama doom la tegal toog yaay tournel caméra bi man du ma waxantu dëgg la yaay Tahirou tubaar fa kàlla te mag laa Tahirou mii li ma xam ci moom am nag njullit yaaram la te dëkk ba mu dëkk ku fa xëy yeneen bi da ngay takk dëkk ba kenn ba mu dëkk tubaar fa kàlla yàlla ak yonent bi alxuraan la ñu xam loolu laa xam ci Tahirou bu mii tubaar fa kàlla ku fi ñëw daal te yàlla ànd ci sa aajo day faj man du ma waxantu man naa ko xam naa ko te it damay waxat te yàlla tax cene ba ga mu dëkku maamam alxuraan la ñu xam téere alxuraan jàng ay xasaayit macha allah loolu laa xam ci sama doom ji di Tahirou muy ànd ak sama doom nag di ànd ak sama doom ji Abdou Mbaye tubaar fa kàlla ñu bëggante tubaar fa kàlla Tahirou mi yal na yàlla guddal fanam ku ñëw ci moom daal nit ñi daal dañuy ñëw macha allah dañuy ñëw rek tubaar fa kàlla boobu yal na la yàlla defal jàmm te it li ngay wut yal na la ko yàlla may te it am nga ko ba noppi ndax kenn ku ne da nga naan ca Tahirou laa jëm borom xam-xam bu màgg bi borom xam-xam bu bari bi tubaar fa kàlla waaw man nag Caam laa sant kër Dogo laa dëkk déedéet Dogo faaleeg maawa joor Kumba Samba yaay Jelloor Dogo mi ci mbel goor ma xarit sa faal maay borom dënd yi du ma waxan ma ni la du ma waxantu ci kii du ma waxantu ci moom yàlla ak yonent bi rek laa xam ci moom te it ba mu àndeek sama doom ba suñu jolli tey gisuma muy dugg ci ay caaxaan gisuma muy dugg ci leneen jim alxuraanam te it ko fi dugg daal sa aajo dina faj man daal loolu xam naa ko ci moom waaw acca mu ngi noonu loolu suñu yaay moo ko def ay kàddu témoignage yu am solo ci sëñ Tahirou Alxuraan parce que foog naa ne ku ko xool xam ne du mag muy waxantu foog naa ku ko xool xam ne âge bi mu am du bàkk nit ci lu dul dëkk ndax foog naa ne dépassé na ko soppe Seydina Mouhamed bi yàlla nga fi yàgg yàlla nga fekkee njëriñu xale yi yàlla na sëtti dem ba di la yóbbu màkk ci bi jaay Nabil Moustapha barki Cheikhul Khadim acco mu ngi noonu la puissance civile lañ àndaloon ak Ndereb Info ci sëñ Tahirou ñu tëj acca sant ak gërëm Mame Diarra ñu ngi lay sant bu baax di sant soxna si tur bi Collé Thiam mu baax Collé Thiandoum loo bokk ak kii Malick Thiandoum yàlla na ko yàlla defal jàmm yow nag boo filmé boo jëlee da ngaa war a jël ndax Malick Thiandoum moom it daa wane yoon l'histoire de Thiendella moo ko fi génnee ba pare mos ñu koo dégg ci wax ju ñaaw liggéey lu bari wax tuuti lay def Malick Thiandoum ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm di sant ñëpp di sant Abdou mi suñu waay la ndax magam suñu xarit la Yoro Mbaye taf location doon ko baax bëgg liggéeyam bu baax a baax
yaa ngi dégg di ko sant soxnaam si xam ne fii lay nekk di liggéey teel a yeewu mu dee xëy soxnaam su baax la ñoom samay xarit lañ Abdou mii li tax ñu bokk mooy sëñ Saliou ku yaru la ku ñu mënul xaaj wallaay loolu li ñu bokk mënuñu ko séddoo maam Cheikh Rafal nee na mbokk amul mbokk pas-pas moo am te loolu la ñu ànd maa ngi moom di nuyu Modou sama xarit bi fii la ñuy toog di waxtaan Modou Salvateur sama waayal Omar Mané borom kurus gi ñaari Salvateur yi maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm gaa yi baax lañ ah waaw ak kan aaja bi nekk Italie ñu ngi ko nuyu Mohamed ñoom ñëpp Mohamed sama xarit sama doom ji anam moom waaw ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax di nuyu sama gaay yi waaw waaw loolu am na waaw loolu la yàlla baax na waaw waaw loolu moom wax na ma ko bu yàgg boo tàppee Ndereef Info nii bëri kàddu yooyu la def ci yow nee na daa mënul wax ci média waaye nee na mosoo ko wax luy dañ kàddooy seede yooyu lay seede ci yow waaw loolu sant yàlla rek ndax wax bu egg yàlla neex dañ koy ñaan mu ñaan lañu yàlla suñu borom buñ juum ci kàddu parce que ay nit lañ ñi ñuy seetaan ñëpp bu ñu juumee ñu jéggal ñu xam ne donc mooy wax rek ay ñaankat lañ dañu gis lañ mën a wax waaye ñu ngi jégal ñëpp buñ juumee ñu corrigé ñu parce que ay ndongo lañ waaye maa ngi lay sant di sant sa caméraman di sant ñëpp di nuyu sama benn jarbaat muy sëñ Mouhamadou Lamine Mbaye la grand mara nekk ci Kër Massar sotu Sadio Mbaye moom maa ngi yaayam ñoo bokk ndey ak baay sëñ Mouhamadou Lamine boo ñaanee da ngaa war a ñaan doxalal te yëngal maa ngi nuyu képp kuy capp ci daa maa ngi lay nuyu képp koo xam yaa ngi capp ci daa maa ngi lay ñaan jàmm di nuyu ñëpp di saade ñëpp di nuyu sama staff bi nag Pambay Mohamed Mbaye maa ngi lay ñaan suñu borom defal la jàmm entourage bépp maa ngi lay nuyu ak sama entourage Baara maa ngi lay siyaare Cheikh Tugol maa ngi lay nuyu sa waajo Bougane Gueye Dany sama doom wëli maa ngi koy ñaanal di ñaanal sama soxna waaw yaay Serigne Saliou taalibu Serigne Babacar Sy Malick maa ngi koy nuyu di nuyu suñu Saliou di nuyu ñëpp di ñaanal suñu Aïdara Mbacke moom sëñ Dame Faty Mame Thierno Naaro yaa joor suñu borom yàggal ko fi di woo ñëpp Bousra lan demee tam xarit ca Thiès bisu tudd yàlla siyaar na ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah acca merci beaucoup Ami Collé lii lañ fi jëlee tey muy sëñ Tahirou macha allah di borom xam-xam dëkk Thiénaba Seck daa mel ni bërki dem ba ngay dem Thiénaba nga di maami caaya nga sol ne ma damaa woote di laajte ñu ne ma kenn du sol tubéy Thiénaba foofu la guy gi cosaanoo Thiénaba Seck bërki démb nga fa dem ma ne la waa Collé li ngay mel ni kuy xaw ma lan nga ne ma ne nañu Thiénaba kenn du fa sol tubéy sol yére yu yiw yu sell kon dëkk ba mu dëkku cosaan la dëkku aada la acca gars yi rendez-vous ci bébé guy gi Géejawaay acca bu baaxee ñu dem